xolal man ma ngi ñew legui senegal ma ngi ñew ah na ngay ñew senegal te xol dama bëgg nga jël ci man amul benn problème ki dila may dila defal aduna bi sibi diko defal sa nday diko defal sa bay nga nan ko doyna ah fal su bo xamantene bala mu tudd wo la bu yewoo yow leen jëk wo li da dafa melne dafa rax ay affaire mu jël daal kinne mi dafa am far bo xamanteni lu la koy defal dañuy wotante telephone rek budul jeex du mel wote heure bobu dalila neex itali la neex ci mayasi nak jall ma setan yene def ma beug sambi amul ben problème sambi inshallah dina fa ni sambi nek semaine bako rek da xamul bopam xamul bopam pesse na pesse mu bopam xam xamul xali bi limu jar lu rek kama metti ci mom ki lu temu dégasse bu gi def nga ni man dina am bakari me di wax waxe goro mi say mariye yow muno ko wax yow mo mo jeune na saw yow ya ma bet yow lu ñu sidd yow ci galu xat nga dal di ci lek man ak yow lan la won sey yi la won cp man ak yow sim de bañ nako yow ba yow ba mama biñ doon jang sax yow ya doon tok man ci sama ginaaw na saw li nga may faye tay musul luma la musul luma la bañal dara sama muru ndek sax man ak yow ñun ñoko doon bokk nopi la do wax dag may deglu dag may deglu dag may deglu nopi sama muru ndek sax man ak yow ñun ñoko doon bokk ci digg bi la ko doon dag noté ba far légui lo bëgg noté ba far bubu suñ ko mësana bind donte sax yow ya wax man ma yëkëti sama loxo légui lan nga bëgg dama la bëgg ki ne dama la bëgg ki ne xam nga lolu ki ne saw man may wax ak yow yow da nga jaawale mbeugel ak xarit way mbeugel la mune la sama xarit mbeugel la mbeugel la mbeugel la jotem mbeugel la jotem way nak yalla billa yalla yow ya mune setan way bu setan li si señu ko fi yalla bala ñuy dem fe ku la tak yalla ko sama ak dal yalla bu mu res yalla bu mu neex ay yow man fumay waxe li ki da nek te ta boy liñ ton dundu ba legi mom la tollu man ma jappé ko comme sama frère mumay jappé ay waxu mbeugé wayé nak c'est l'émotion ñe da man koore dama yaakaane dafa dof wala dafa wala dara da ko dal xam la la ma wax ñew yobuma pour man lu nek lama goré di doyé makoy gungé mu nan ma ay dama la bëgg tak nak nga wax de wa li wax la won dawati de ko ma nekke xale lepp mu ne def ma tak ki xamna bok nga ñak fay da yow xam ko mo yow dom guru bu la takki guru lum lay jox guru ndey yur yow ba ndey yur ben yur la hawla wala quwwata ki li war nga ma wax mané ko do wax bu xam xam lo la hawla wala la hakbar ma xam bi guru ndey yur guru ba yam yur man di guri mi yagula wa mom xana xamul ne garab la sutu dula may kar may la yagula man la li tax mu ne la jak nan la dama la bëgg jabar man mi la ko ma dama bi ni gëre nek gone li ma ko don yoni nan ko lele kay tudu mbali lele kay kay balé gore lele kay raxas ak bu amé ndey sax xoma yoy mu do andi mu rok ton la xoma dila may bi duye na xalam na ci waxuma dara sax waye man xalat na leneen ludo sama famille nga xamantene dañu ndul alub neen ma di len jël di len bu max ci galu wala kan lool mom xalatuma ko mom sant yalla len de la lay gëre de la yakal makhari mi te makhari amna sama teranga fonku nama xam la yay kan dinañu dimbali yo xam nga lan moy sa problème yow mom ko jël rak jeexna xamna la xam nga luma bëgg bu makhari ñëwé nga may ma sama temps ma xam ki yama xal buma damay dama yeta buma sorfu sorfo du deeng nga ma makhari xam nga ko de on est d'accord waye wuy ma makhari xam nga ndax yow makhari xam nga ni amul ben defo ndax makhari limuy yonne ni mu yone boko gisse kep lim ñu yone nga xamni ki amu defo waya ya gor
Jelly, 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 j